Assalamualaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Accident bu metti mo am demb digeunte Njaareem ak Mbacké. Minicar ba camion ba ko mbeuk diri ko ci ab dir bu yag juroom ñenti bakkat ñoo ci rot 9 mu am 15 blessés. ñu ëpp ci ña nekkon ci minicar ba ñu nga bayé ko won Kër Cheikh. Yal na leen Yalla yërëm. Thiès ben agresseur mo fa agressé ben way ba paré ray ko. Mbokk yi fekkee loola dóor agresseur bi ba agresseur bi dee ba pare taal ko. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo woo patron de presse yi ne leen kaay leen ñu toog ñu waxtaan parce que am na loo xam ne mënee su ko muutuwaale. Moussa Balla Fofana daal ne grève bii nekk ci mairie yi il faut que ñu ut ci pexe parce que jubut jaaduwut. waaw li jubut jaaduwut waa port autonome bu Ndakaaru ak syndicat ya fa nekk jàpp ko mooy Waly Diouf Bodian muy doxale du say kaddu nag nee nañ Waly Diouf Bodian dafay jël ay marché di ko def ay mbiri yaama neex loolu musiba la. Adama Faye goro président de la République wàcc nañ ko moom président de la République Abdoulaye Diouf Sarr moo koy laaj pourquoi ñu bàyyi pourquoi ñu xool ba ñu gagné leen ci élection yi ñu gagné Amadou Ba. waaw Moustapha Diakhaté daal ne li ñu bëgg a def assemblée nationale pour déclaration de politique générale bu Sonko mën a am buñ ko defee salfaañe nañ constitution bu Sénégal. wallaay ndeysaan ñoom ñi ñu fi affecté woon Tamba mooy magistrat yeeg affaire yooyu. am na ci ku ci ut benn buxaaba bu mag benn maaman yooyu këram mu koy jamali laar ak ay mbir yooyu daal wàññi bi état bi wax ne dañ ko wàññi ci yenn denrées de première nécessité yi ci boutique yi journalistes yi def nañ gëstu daal ne am na yu bari yu ci effectif ut borom boutique yaa ngi continuer di jaay nu mu leen neexee te kenn mënu ci dara rek walaay ndeysaan aljumab tay bi bu dellu si waate moom mooy tombeek màggaluk Tuuba bu ànd ak dogalu yàlla ñëpp jëm dëkk bu mag ba rek jumaa mubarak yàlla nanu yàlla may kendal ak jàmm rek